asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen bal aq di sàkku si yéen it ngeen baal comme nin ko daa defe rek ajuma bu ne yóbbul ajuma bi si Darou Gueye Info TV muy site bu am solo ya fay bàyyikoo lépp am solo. tey ñu indil leen benn ponk muy ponk bu am solo nit ku ne war koo bàyyi xel muy ban muy as-sabru muñ ci anam bépp ndax muñ dafa am solo ci doomu aadama mu ngàndaayoo ko ndax doomu aadama bu dee ngàndaayoo muñ bu ne ñàkkatul dara ndax lépp lu ñëw ci moom rek day xam ni mi ngi bàyyi ko sunu borom moo xam lay ñëw nattu la moo xam ni sunu borom la bàyyi ko moo xam xéewal la moo xam ni sunu borom la bàyyi ko bu boobaa su jëlee loolu def ko xolam muy muñ du amati lenn loo xamante ni da koy naqari moo tax jaam bi wala sàkku muñ te muñ dafa am solo ci doomu aadama baraana ñoo xamante ni nag mënuñu koo maîtriser ba di ko def tout le temps waaye képp koo xamante ni yàlla sunu borom nattoo na la nga mën a muñ rek xamal ne sunu borom xéewal la xéewal gu mat ba tey muñ tënk ko ci ñetti anam muy sabru ala taatillah wa sabru anil muharimillah wa sabru ala aqdarillah sabru ala taatillah mooy nga muñ ci topp yàlla lépp lu mu la digal nga def ko ngir yàlla te muñ ko lu métti sa xol ak lu ko sa bakkan bañ na nga ko def rek muñ ko jaayanteeg sa bakkan def ko ngir yàlla ba tey nga muñ ci lépp loo xamante ne sunu boroom araamal na ko lépp loo xamante ne sunu boroom a ngi koy tere nga muñ te bàyyi loola boobu mooy ñaareel bi bu ñetteel bi mooy nga muñ ci dogali sunu boroom bu la tegee natt moo xam da nga am koo xamante dafa wàññiku wala sunu boroom teg la sa liggéey mu am muskila na nga ko muñ wala sa njaboot wala sa alal loolu lépp na nga ko muñ ngir yàlla ndax jaam bi bu dee nangu dogali yàlla yi rek yaakaar naa lenn dootu ko metteeti ndax nan xam ni mbir yëpp a nga fa yàlla te yëpp fa lay bàyyi ko moo tax sunu boroom wax ni yaa ayyuhal ladina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha laalakum tuflixuun mun yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm leen muñ gu mat sëkk comme ni mu ko waxoon ci ñetti anam yooyu bu leen ko defee rek di ngeen texe gu mat sëkk kon jaam bi na jéem di muñ ba tey yàlla wax na ni innama yuwaffa saabirun ajruhum bi xayri xisaab kon yàlla dig ñee ñoom way muñ yi yool bu rëy kon képp nga xamante ni da ngay muñ foo tool xamal ne sunu boroom moo lay xéewale ba tey sunu boroom wax ni képp koo xam ne yaa ngi muñ kenn du la xisaab moom bi xëyri xisaab bi du ak xisaab te dina la faya bu am solo moo bi xëyri mikyaalin wala wasnin fala jasa fawqa jasa is-sabri ba tey sunu borom waxaan istainu bis sabri wa salaat inna allaha ma sabirin yàlla nee na ngeen di dimbalikoo muñ ak julli su leen ko defee rek di ngeen am xéewal gu mat sëkk kon jaam bi na ngàndaayoo muñ di ko def moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni as-sabru unsurun hamma min anaasiri tasawuf nee na as-sabru benn unsur la wala benn bànqaas la si anaasiri tasawuf yi ndax li tax nga mën a àgg si yàlla ak muñ la ngay bëgg di wut yàlla
am ay jafe-jafe mooy tax jafe-jafe yooyu nga koy muñ mooy tax nga mën a àgg suñu borom. moo tax mu ne wasbir alal ibadatil karim fa sabru baabu ajri wa takrim. Sëriñ Tuubaa nee na nga muñ ci jaamu yàlla jaamu gu mat sëkk. nee na sabru muñ nag mooy buntu pay ak tedd nga. képp koo xamante ni da nga mën a muñ rek suñu borom da lay xéewale di la te doon da ngay doon ko xamante da nga am xéewal yu bëree bëri. kon nan di jéem a muñ fu nu toll suñu kéemta lay karta lépp lu ñëw rek nan xam ne suñu borom la bàyyi ko bañ koo askanale fenn. nag jaam bi jéem a sàkku muñ rek moo koy man di jégalu bu baax. wassalaamu aleykum wa rahmatulah.